wajawisan na nga daganal maa lépp loo xam ne laay waddi di bijj min arat ci gaar-gaar na nga daganal ci yenente yi lépp loo xam ne di bijji gaar-gaar dilaay bi ñel ayib fi xaqil mala ci xaq yi mboolem yenente yi mislal marat kem tawat yenente yi kat na nga daganal ci ñoom ci ne lépp luy xeetu gaar-gaar daf leeni dal bu ñu waxee arat gaar-gaar mooy mele la woo xam ne munta beeru moom kese faaw dafay taq ci jëmm lu mel ni ki mar wala xiif wala sonn wala nelaw wala feebar yii ni ay mbir la yoo xam ne munta beeru moom kese foo ko fekk rek day taq ci jëmm kon yii dafay gaar yonente yi dañuy xiif dañuy mar dañuy sonn dañuy nelaw waaw laa bëgg xamal ne yonente yi ñoom comme nit ñi lañ rek waaw ay nit lañu waaw moo tax sax yonente bi suñu borom bi muy présenté yonente bi ci alquran dafa wax ne laqad jaakum rasul min anfusikum ndaw lu bàyyi ko ci yéen dikkal na leen ndaw loo xam ne daal ci yéen la bokk xam ngeen ay waajuram xam ngeen ay nijaayam xam ngeen waaw ak njabootam kon dafa laa bëgg xamal ne yonente yi ñoom ay nit lañu dañuy lekk dañuy naan dañuy jaay jënd dana ko wax sax ci kanam waaw yonente yi daal li leen wutaleeg nit ñi mooy wax yu yi nga xam ne moom la leen suñu borom jagleel loolu dong moo leen wutale xul innama ana basharun mislukum yuuxa ilayya loolu rek moo ñu wutaleeg ñoom waaw kon daal lépp luy xeeti gaar-gaar dafay dal ab yonent in lam yakun ndegam nekkut mu naffiran di aji dawloo bam des gaar-gaar yi nga xam ne lu mel ni ki feebar daf leen dal bam des feebar boo xam ne nag bu la dalee day tax nit ñi di la daw du leen nangoo jege yi xeeti feebar yooyu moom yonente yi mucc nañ ci mu joxe ay exemple mu ne misla jusaam comme ngaana wa barisin exiti yi yëpp yonente yi xeeti feebar yu ñàng yi du leen dal ndax daf leen gàllankoor ci seen mission day tax li leen yàlla yónni danañ am jafe-jafe ngir man koo jottali mbindeef yi ndax feebar yi su la dalee daanaka kenn du la jege waaw feebar yi moom daa gaaw ci wàlle lu mel ni ki tey corona xam nga ni bi mu fi am kuñ mas a dégg ne jot na ko rek daanaka ñëpp ay pare ci moom kenn du ko jegeeti waaw fu mu nekk ñëpp koy daw ku ñëpp di daw nag yaakaar naa nga mën a wax nit ñi luñ dégg dana jafe waaw kon xeeti feebar yooyu yàlla daf leen ci musal waaye xeeti feebar yi nga xamante ne moom xaw naa simple gaawut ci wàlle garaawut yooyu moom daf leen dal ndax yonente yi bare bare yàlla teg na leen ay feebar ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom feebar moo ko fi jële kon loolu tegtal la ci ne ñoom xeeti feebar yi daf leen dal am des feebar yu garaaw yi fal kullu képp ñu ci ñoom soxtera min borom wormal ñoom ñëpp yàlla daf leen a wormaal ba xeeti feebar yu ñàng yi moom du leen dal su ko defee nag yonente yi li tax suñ borom di leen teg ay feebar ak yu ko nuru du caagi ne dafa am lum ci jublu wala boog dafa leen a bëgg a gàllankoor déedéet da cay jubloo jàngale ndax yàlla du def dara ci asar ndax loolu dafay tax bu ëllëgee ku yàlla teg ab feebar nga mën koo muñ
boo xalaatee ne kat man wax dëgg yàlla tegoon na ay feebar ay yenenteem yi nga xam ne ñoo ko nekkaloon ci kaw suuf di ko jottalil ay ndigalam ak i tereem ci ay jaamam di ca sonn guddeeg bëccëg suba ngoon ñooñu de bu leen yàlla bañoon du leen teg seen xeeti feebar yi kon kay man naa muñ rek te xam ne yàlla moom feebar bii ma teg wax dëgg yàlla du dama bañ wala du dama bëgg a xatal sama dund déedéet kon feebar yi yàlla di teg yonente yi da cay jubloo jàngale ngir bu ëllëgee kum dal nga man koo muñ xam ne lii kat moo gën ci man waaw ndax yàlla tegoon na ko ay yenenteem yi nga xam ne kat dafa leen a bëgg lool waaw ndax nit sax bu fekkente ne danga koy doxal ay yitteem ay aajoom du la yemaleeg dara waaw waxin la nag yàlla ay yenenteem moom amul sikk ne kat daf leen a bëgg kon lépp lu mu leen tey rek lu caay gene dafa bëgg xatal seen dund waaye loola seen yëkkatiku dara yàlla ëllëg yawmal xiyaama amal bu yoxam daal jaay wa shiraaw ak jënd wan nikaax ak denc soxna wa naxuha ak yu ko nuru min ko lu ma ci lépp loo xam ne awaax daganal na ko allahu yàlla jaay ak jënd ak denc soxna ak lépp lu yàlla dagan yonente yi daan nañ ko def kon nit ñi yonente yi ay nit lañu comme ñun li ñu bëgg lañu bëgg ñun dañoo bëgg di dem ci marché ba di yaxantu di yaay ko jënd dañoo bëgg tamit di denc ay soxna waaye tamit yonente yi noonu lañ ko daan defee comme ñun ni ñu koy defee waaye nag loolu lépp ñuy def nag wala yusrum di leen dolli sowal ujóori ndara ab yool la dal karimi fa aji tedd ci àll ak karimi ko gën a tedd ashakuri ka di ab santaakon loolu lépp nag daf leen di dolli ab yool ndax jaay ak jënd lépp ab jaamu yàlla la su ko nit ki defee daal nam ko war a defe teg ko ci yoon mën na caa amee ngërëmal yàlla nit ki noonu denc soxna jaamu yàlla la bu fekkente ne nit ki def na ko sariya sante mën na caa amee ngërëmal yàlla